daaray Islam International urgent ñi koy topp asalaamualeykum nuyu nañu leen foo leen nekk ci Sénégal ak àdduna bu wërngal kàpp ci yor bu dangadang bu alxames jile 31 décembre ati 2020 suñu rubrique urgent Cheikh Abdel Qadir di ñëw bu ci réewum Guinée capitalam Conakry foofa dal njiitu kujje politique gu réewum Guinée Conakry di Mamadou Cellou Dalein Diallo moo fa xëyee mer mu métte li ko waral mooy dafa bëggoon a dem te réewum Mali jaale ji xaritu benn bakkanam ba génn àdduna ca fan yee di premier ministre ba woon bu réewum Mali di Soumaïla Cissé nekkoon tamit chef kujje politique gu réewum Mali waaye daal dafa bëggoon a dem moom Cellou Dalein Diallo ñu ne ko sa tànk du génn réew ma nee na Alpha Condé daal moo ko tere mu génn réew ma ci loo xam ne tegewul ci benn base légale mu mer ko mer mu metti moom Mamadou Cellou Dalein Diallo ndax nee na daal yaari naqar moom la am benn bi mooy ñàkk na xaritu benn bakkanam di Soumaïla Cissé ancien premier ministre bu réew Mali ñaareel bi mu bëggoon a dem daal jaale ji soxnaam sa nga xam ni miin na ko lool xamoon digganteem ak borom këram waaye jaale ji doomam ya nga xam ni miinoon nañ ko lool xamoon diggante Cellou ak seen baay di Soumaïla Cissé waaye loolu daal nee na mënu koo def ndax Alpha Condé moo ne ko sa tànk du génn réewum Guinée Conakry mu mer mu metti moom Mamadou Cellou Dalein Diallo di wujju Alpha Condé njiitu réewul Guinée Conakry ci wàllu politique kon daal nee na ko sa tànk du génn réew ma loolu daal la Cellou xamle mu mer ko mer mu metti moom Mamadou Cellou Dalein Diallo ci fàttali sax néewub Soumaïla Cissé tey jii daal lay jóge ci réewum France wàcc ca l'aéroport bañ tuddee premier président bu réewum Mali di président Modibo Keïta tey daal la fa néew bay wàcc bu 14h jotee loolu la fameem ak parti politique am dal di woon xamle kon incha allah tey jii daal la fa war a wàcc bu ko defee suba di 1er janvier incha allah yóbbu ko ca palais de culture bu réew ma exposé ko fa daal ngir ña bëgg daal tàggatoonteeg moom ak di ko hommage ak njukkal ak ndokkeel loolu daal moo taxoon nag Mamadou Cellou Dalein Diallo bëggoon a dem waaye daal Alpha Condé nee na ko sa tànk du génn réew bu Guinée Conakry kon nag ma nga mer mu metti ci image yi di ngeen ko gis mu ànd ak premier ministre ba woon di Soumaïla Cissé ñuy joxante loxo fenn fii beneen image bi di ngeen ko gis mu toog ak moom Cellou Dalein Diallo toog ci wetu toog lang ak soxnaam Soumaïla Cissé tamit toog lang ak soxnaam ñoom seen njaboot yi dañoo miinante woon lool ndax xarit benn bakkan lan woon yéen ñi leen xàmmewul nag tey seetaan télé bi ku xees ki mooy Mamadou Cellou Dalein Diallo di ko ëpp doole ca kujje politique gu réewum Guinée Conakry ki muy joxante loxo noonu nag mu sol dara ju weex ji kooku mooy xaritu benn bakkanam ba génn àdduna di Soumaïla Cissé nekkoon ancien premier ministre bu réewum Mali kon Afrique ngi noonu daal jaay doole géeg maa tey gi nga xam ne mu ngi fi am yal na yàlla yërëm Afrique jaa ngeen jëf yéen auditeurs yu Daaray Islam International